بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بكي ginnaaw bi nu sante borom bi tabaraka wa taala julli ci yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh gannaaw loolu noo ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu defal jàmm ci àdduna defal ñu ko ëllëg yawmal qiyaam defal ko mboolem jullit mbokk yi dellu siwaat nañ tey nañu ko daan defee samedi ju jot ci groupe bii di groupe bu Sakku Xam-Xam daan fàttali samedi ju jot lu jëm ci ay teggin yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngaloon xeet wi samedi ji wees yàlla dogaloon na nu defoon fàttali ci teggin yi nu war a am mu jëm ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tey jii nag insha allah bu nu yàlla dimbalee sunu fàttali ñu ngi koy jëmee ci lenn ci ay teggin yi nga xam ni saxaaba yi amoon nañ ko mu jëm ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam saxaaba yi yàlla na yàlla gërëm leen lenn ci ay teggin yuñ doon wan rasulullah ci lañ bëgg a def sunu fàttali tey insha allahu taala yàlla na yàlla mottali kàddu gi ba mu yegg ak jàmm def ko muy loo xam ne day jariñ mboolem jullit yi yépp waaye nag lu jiitu ñu leeral lenn ci ay aaya yoo xam ni sunu borom tabaraka wa taala daf ñu ci soññi lool ngir ñu wekk rasulullah ngir ñu màggal rasulullah ngir ñu jox ko cër ba mu yelloo borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran nee na inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadira li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu yàlla dafa waxoon muhammad ni ko ñun day yàlla sa borom yow muhammad noo la yónni ci nit ñi ngir nga nekk ku leen di seedeel ëllëg yawmal qiyaam ci kanamu seen boroom waaye it nga nekk koo xam ni dang leen di jottali yónnentëb yàlla bi mu jaarale ci yow danga koy jottali ji nit ñi waaye nag nga nekk koo xam ne yow muhammad dangay bégal képp koo xam ne nangu naa topp yàlla ak yonentam bégal ko ne aljana nga koy xaar waaye it yow muhammad nga nekk koo xam ne dangay xupp képp ku lankal yàlla ko yonentam xupp ko ni ko sawara nga koy xaar yal na nu ci yàlla musal waaye it yàlla mu ni ngir ngeen nekk yéen ñépp nag ànd gëm yàlla subhaanahu wa taala gëm yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it nekk ñu koy dimbale nekk leen ñuy dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it ngeen nekk ñoo xam ni da ngeen di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ku ko jox cër lool nekk ku ko fonk lool nekk ku ko wekk lool mooy watu waqiru kon suñ borom soññ nañu ñun ñépp ñu fonk yonent bi màggal ko am yar ak teggin ci kanamam loolu ndigal la gu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala mbokk yi boo jàngee saar wi nuy wax suratul xujuraat defe naa ñetti aaya yu njëkk yi danga ci dégg ni sunu borom tabaraka wa taala ku bëgg la ñu fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg ñu am yar ak teggin ci kanamu rasulullahi la ku bëgg ñu màggal yonent bi la te it da nga ci dégg ni yàlla ku bëgg rasulullahi la te it ku ko fonk la te it ku ko màggal la lool yàlla wax na ci saar woowa ne yaa ayuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqullah inna allaha samiun alim loolu mooy laaya ju njëkk ji yàlla dafa wax foofu ni yéen ñi ngeen xam ne gëm ngeen yàlla gëm yonentam bii nee na bu leen jiitu mukk yàlla ak yonentam bu leen jiitu mukk ci ay ndigal maanaam li yàlla bëgg a wax mooy bu leen jiitu mukk di def ndigal li feek yonent bi digalu leen ko
bu leen def dara li feek rasulullahi digalu leen ko. nekk leen ñuy dégg ndigal ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu leen ko jiitu mukk ci dara. nekk leen ba mu ne leen lii def leen ko ngeen def, lii bàyyi leen ko ngeen bàyyi ko, waaye bu leen ko jiitu mukk. yàlla teg ca mu ni wattaqullaha, te ngeen ragal yàlla nag lool ba bu leen ko manqué respect mukk, bu leen ko ñàkke teggin mukk, bu leen ko wàññil ab cëram mukk. yàlla ne inna allaha samiun alim, yàlla ku mën a dégg la tey ko xam la. kon bu ngeen ñàkkee teggin yonent bi même bu ko yëgul wala xamut ko, yàlla mi leen tiim xam na ko, dégg na ko. kon am leen yar ci kanamu rasulullah te bu leen ko jiitu ci dara. loolu ndigal la gu jógee ci sunu borom tabaraka wa taala. bokk yi, ñaareelu laaya bi yàlla di ca waxaat ni yaa ayuha alladina amanu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiyi wala tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum li bacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. yàlla dellu waxaat ni yéen ñi gëm yàlla te dëggal rasulullah, fas yéene jëfee seeni ndigal moom yàlla ak yonent bi. nee na yéen ñi gëm yàlla bu leen yëkkati seeni kaddu mukk ci kaw kaddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen di wax ak moom. nee na bu ngeen di wax ak rasulullah bu leen yëkkati seeni kaddu mukk ci kaw kaddoom. waaye it bu ngeen koy woo moom yonent bi bu leen ko sàllalu mukk comme ni ngeen di sàllalonte ci seen biir. sàllalu mooy nit ki nga war a wax baay ne ko baay, sa moromum baay ne ko baay, moromum yaay ne ko yaay, moromum tanta najaay ak yu mel noonu. bul sàllalu. kon Muhammad boo ko waxee mooy sàllalu nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon bu ngeen di woo yonent bi ne leen ko yow yonentab yàlla bi, yaa rasulallah, woo leen ko noonu, waaye bu leen ko sàllalu mukk. beneen encore laaye ji yaa ngi ciy déggaat ni yàlla sunu borom tabaraka wa taala bëggul mukk ku yëkkati kàddoom ci kaw kàdduk rasulullah, te it bëggul mukk koo xam ni dangay sàllalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñàkkee teggin. ndax lam ca teg mooy bu ngeen ko defee seeni jëf mën naa yàqu te du ngeen ko yëg. seeni jëf mën naa yàqu te du ngeen ko yëg. kon ndeke sàllalu yonent bi mën na yàq jëf, waaye yëkkati ay kàddu ci kaw kàdduk rasulullah mën na yàq ay jëf. waaw mën na ko yàq bu baax, dan ci indi leeral insha allah. yàlla tegaat ci ñetteelu laaya ja mu ni inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. yàlla mu ni ñi nga xam ni dañuy wàccee seeni kàddu ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na day ñooñu yàlla seen borom examel na leen seeni xol, nattul na leen seeni xol ba noppi def ca ak ragal yàlla. nii nee na ñiy wàccee seeni kaddu ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jox ko cër, ngir respecté ko, yàlla day examiner seeni xol ba def ci ak ragal yàlla gu sell lool. yàlla teg ca ni ñooñu day am nañu njéggal gu jóge ci seen borom, am nañu fay gu mag ëllëg yowmal qiyaam muy aljanna ju kawe lool. kon bokki jullit yi, kii nga xam ni mi ngi wàccee kàddoom ci kanamu rasulullah, yàlla dana ko defal ak ragal yàlla ci xolam, dana ko jéggal ay bàkkaaram, waaye dana ko fay gu rëy yowmal qiyaam muy aljanna. kon ñun ñi nga xam ni ñoo ngi nekk ci àdduna bi tey, nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkatu fi, nan lañ mën a yëkkatee ay kàddu ci kaw kàddoom, wala nan lañ mën a wàccee suñuy kàddu ci kanamam? bokk na ca mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam joxe ndigal sàngam, nga jël ndigal googu teg ko ci suuf, yëkkati ndigalu keneen.
loolu day ñàkkee teggin yonent bi la. jël ndigalu yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu wér la ndigalu yonent bi la teg ko ci suuf, jël ndigalu keneen teg ca kaw, kooku ñàkkee na teggin rasulullah. wala bàyyi spécial ndigalu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba noppi di sonn ci ndigalu keneen, kooku day ñàkkee na teggin rasulullah. tayit wàccewul kàddu mukk ci kanamu rasulullah. tayit loolu mooy bu fi yonent bi alayhi salaatu wassalaam nekkoon ni la defal lii, keneen ni la defal lii, da nga bàyyi yëfi yonent bi def yëfi keneen. kon na mel ne que yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi dund ba tey, mi ngi janook yow ba tey, ndax ay kàddoo ma ngi fi muy xadiis yi ak i jëfam. lépp luñ ne la yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko wax muy ndigal, bés niki bés booba noppil ngir jëfe ndigal ga ba faw. lépp luñ ne rasulullahi moo ko wax muy tere, noppil bés booba nga bàyyi tere googa ba faw. kooko day déggal na yonent bi lool, wàcce na ay kàddoom lool ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye it yëkkati na ndigalu yonent bi ci kaw ndigalu ñépp. loolu la ab jullit bu baax di def. loolu moo tax bi ko yàlla di digle daa jëfandikoo yéen ñi gëm yàlla, daa jëfandikoo yéen ñi gëm yàlla. yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha alladina amanu. kon ki gëm yàlla dëgg tamit dëgg ci moom du nangu mukk ñu woyefal ndigalu yonent bi alayhi salaatu wassalaam di yëkkati ndigalu keneen ak nu mu mën a toll ci àdduna. benn xissa boo xam ne ca sulxul xudaybiya la amee woon. benn waay bu ñuy wax Urwa ibnu Mas'ud nee na moom daal gëstu na xool na saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xool na leen bu baax. waaye nee na man day maa ngi waat ci yàlla ni mësuma fekke fu yonent bi xaaxtandikoo rek te dalut ci loxo benn waay ci ay saxaabaam. maanaam fu mu bëgg a xaaxtandikoo rek saxaaba yi njëkkante nañ ko, lépp rek ngir bëgg ko, ngir bëgg rasulullah, ngir fonk rasulullah, ngir màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mu waxaat ni mësut a gis yonent bi joxe ndigal te jëfewuñ ko. bu yonent bi ne ndigal taxaw na, bala ñu am jàmm ndigal ga daa mat sëkk. nee na gis na ko ci saxaabay rasulullah. tayit nee na gisaat na ni saxaaba yi fuñ mas a waxeek yonent bi alayhi salaatu wassalaam wàcce nañ seeni kàddu. tayit nee na gis na ci saxaaba yu bari nanguwuñoo xool yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci bët ak bët, lépp ngir fonk ko ak màggal ko ak respecté ko. loolu Urwa ibnu Mas'ud moo ko wax jëmale ko ci seede ci saxaaba yi. nee na it gis na nguur gu nekk, gis na nguuru Kisra, gis na nguuru Qaysar, waaye ni saxaaba yi rasulullahi fonkee rasulullah mësuta gisee kenn ku ko fonkee buur. loolu kon seede la bu jóge ci moom. ci ngay dégg ne yow mii war nga fonkee noonu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ci même qissa bi Urwata mi di nettali, dafa am bés muy wax ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. bi muy wax di yëkkati loxoom di wax ak moom ba loxoom bëgg a laal sikkimu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maanaam loxoom dem na ba bëgg a laal sikkim bi. fekk booba Mughira ibnu Shu'ba mi ngi taxawoon, yal na ko yàlla gërëm, mi ngi taxaw ci wetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. kooku benn saxaaba la woon, mu taxaw ci wetu yonent bi fekk mi ngi yor jaaseem. bi mu séenee waaje loxoom jëm ci sikkimu yonent bi rek daf ne ko sa loxo boobu téye ko bu mu laal mukk sikkimu rasulullah, bu ci delluwaatee loxo bi dootul dellu siwaat ci yow, dama koy dagg. allahu akbar. ci ngay dégg ni saxaaba yi ñu bëggoon yonent bi lañ, fonk ko, respecté ko lool. da ngay xool tey bu ñu toogoon ñu ne sëñ bi toog na, kilifa gi toog na ci kanamu mbooloo mi, benn waay ñëw di wax ak sëñ bi ba bëgg a laal sikkimam, nu taaliba yi di def? boo wattandikuwul taaliba yi daañ ko rey. waaye saxaaba yi noonu lañ meloon ci rasulullah, te it noonu la bépp jullit war a mel ci rasulullah. bi waa ji yëkkatee loxoom jëmee ko ci sikkimu yonent bi rek
daf ne ko buy sa loxo di laal sikkim bi loxo bi di wadd ci suuf ma koy dagg léegi. waa ji delluwaat ab loxoom parce que xam na kiy wax xam na ni kii di wax ku bëgg yonent bi la te li mu wax da koy def bu ma laalee sikkim bi mu daal di delluwaat loxoom. te loolu saxaaba boobu dund ñëpp war na leen nag mbokki jullit foo déggee ñuy woyefal kaddug yonent bi alayhi salaatu wassalaam jógal défendre kaddug rasulullah loolu mooy jox ko cër. foo gisee ñu bëgg a woyefal ndigalam défendral ndigal googa. foo fekk ñuy woyefal ay saxaabaam défendral loolu mooy sa taxawaay gannaaw nekkatu fi. ci benn nettali bu ñuy nettali doonte am nañu ko wax ni daif la ibn abbas xam ngeen ni najaay la ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam doonoon saxaabaam. dafa am benn waay bu mas a ñëw ci abbas ni ko yow abbas yow ak yonent bi yow yaa ko mag wala yonent bee la mag. dégg nga lim ko laaj de yow yaa ko mag wala yonent bi moo la mag. waaye abbas nekkoon ku amoon yar ci kanamu rasulullah donte najaayam la. waaye lu mu ko tontu daf ne ko yonent bi day moo ma mag waaye nag maa ko njëkk a juddu. allahu akbar. maanaam lu tax mu tontu ko loolu bëggu la wax ni man maa mag yonent bi ndax jàpp na ni su ko waxee manqué na respect yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye mu ne ko déet yonent bi day moo ma mag waaye nag maa ko njëkk a gane àdduna. allahu akbar. kon gis nga saxaaba yi ni ñu amee woon yar ci kanamu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. tontu gi da ngay xool rek bokki jullit yi. benn bés encore yonent bi mu demee Makka bi mu demee Medina maanaam bi mu jógee Medina dem Makka xam ngeen ni kër gi mu daloon moo nekkoon kër Abu Ayyuba nag dafa defaroon këram gi ba mu mel ne que étage maanaam ay sàkket ak ñax la ko defaree ba mu nekk étage R+1 maanaam am na ci dëkkuwaay ci suuf ak dëkkuwaay ci kaw. bi yonent bi ñëwee dal ci këram daal di dëkk kër gi féete suuf Abu Ayyuba dëkk ci kër gi féete ca kaw. bi ñu demee ba guddi jot Abu Ayyuba bëgg a tëdd ak soxnaam waaye nag xel mi yépp nekk ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy xalaat naan waaw man dey li ma def ndax xam naa ko yonent bi yàlla bi féete ma suuf ma koy féete kaw li man di def naa musiba. mu nekk di ko xalaat guddi gi yépp nelawul. bi mu xëyee daa di koy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko yow day yonentab yàlla bi biig ci guddi nelawuma mukk man ak sama soxna si gëmmuñu benn bët. yonent bi ne ko waaw lu waral loolu. mu ni ko bi ma demee ba tëdd ci kaw dama xalaat ni yow yaa ngi ci suuf may ragal a yëngatu poussière bi di wàcc di la dal waaye it maa ngi ragal a nelaw di tiim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di dox diggam ak boromam tabaraka wa taala. loolu moo tax mënuma woon a nelaw benn bët maak sama soxna si lépp rek maa ngi lay xalaat. histoire bu gudd la waaye rek nga dégg ci ni saxaaba yi ñu fonkoon yonent bi la amoon yar lool ba bëgguñu woon a def benn luy wane ak manque respect wala lenn luy wane manque yar muy jëm ci rasulullah ngir rek jëfe li yàlla waxoon fële ni wattaqullaha na ngeen ragal yàlla ba bu leen ko manque respect. kon bokki jullit yi liñ mën a wax ci misaal yi nga xam ne yeneen saxaaba yi amoon nañ ko ci rasulullah ci ay teggin bari na lool waaye rek incha allah nu yem fii ba beneen samedi ak jàmm incha allahu taala. maa ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ni ñu ko gëm leen lool boole ñu it ci jaamam yi nga xam ni bokk nañ ci ñi gën a respecté yonent bi. yàlla nañu yàlla boole it ci jaamam yi nga xam ni ñoo gën a nangoo topp sunnay muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lii bu nu ko yàlla nangulee yàlla na ko yàlla nangul mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.